abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtte kon tey ci ajjuma ji rafetul. ajjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko ca jàng suratul Kahf. ñaanu bis bi: yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawara, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar wa a'udhu bika min adhabil qabr. allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar wa a'udhu bika min adhabil qabr. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ku may nuyu lu dul ne sunu borom dama delloo sama ruu ba ma fay ko nuyoo ba. xadis bi Abu Daawud nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min ahadin yusallimu alayya ila radda allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam. rawaahu Abu Daawud. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h11 juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak benn. tisbaar 13h33 benn waxtu tegal fanweeri simili ak ñett. takkusaan 16h33 ñeent waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñett. timis 18h48 juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. gee 19h59 juróom ñaari waxtu yi tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn di soo 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. shakartu rabbiya wa rabbiya yufid wa xayruhu bi xayri. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.